مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. seen entreprise bi di Majmahun Nurayni électrique MNE di ab société bu spécialisé wu ci lépp lu jëm ci wàllum courant. Majmahun Nurayni électrique ñoom nag danañ amal li jëm ci installation domestique muy lépp lu jëm ci courant ci wàllum kër ak installation industrielle muy lépp lu jëm ci installation boulangerie moulin forage ak lépp lu ci aju. waaye yemuñ ci loolu dañuy def itam dépannage électrique. képp ku am jafe-jafe ci wàllum courant mën nga contacter Majmahun Nurayni électrique. waaye dañuy jaay itam lépp lu jëm ci matériel électronique. Majmahun Nurayni électrique ñoom ñu ngi féete ca Nderep commune bu Refane. képp ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci 77 875 25 97. Majmahun Nurayni électrique ñëw na ngir yombal leen lépp lu jëm ci wàllum courant. café Touba Maraxib café gee neex te mucc ayib set te sell cey ku ko mos lu neex lool te naturel café xorompolleeg jar lañuy boole suñu koy defar ñooy jënd tànn weer ba mu wow wal ko defar ko sel ko si sase yu jekk loolu te taaru logo bi ku ko gis xoolaat ko café gi ku ko mos dolli ko doo ca yam faaw nga jug wuti ko njogoon fa lañ koy liggéeyee ndereb la nekk te fépp la ñuy livrer biir réew mi foo ci ne mën ngaa commander quantité boo bëgg ñu livrer la ko am na libre am na 1 kilo jëlal numéro yi nga daldi leen di woo café gu neex gi nga bëgg ñi ñoo ko am café Touba Maraxib amunu morom 76 139 50 55 wala 78 476 17 30 café Touba Maraxib café gee neex moo doy ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yàlla na yàlla nangu ñaanee te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ndax masiw da yàqu koor. waaw bu fekkee nit ki moo ko génne te tay ko day yàqu kooram wallahu taala alam. mbokk mi laaj taaya yu njëkk ku ci jàll weesu abduhu wa rasuluhu ba àgg ci li ñuy jàng ci taaya ji mujj ci nag mu door ko fàttali ko door a jóg. waaw loolu mu def day kenn sant ko waaye nag du waral sujjóot du waral dara. mu yokk ko mu yokk ñaan wala salaatu ala nabi ci taaya ji njëkk santaale wuñ ko moom waaye nag bu ko nit ki defee di yàqu julleem te du waral sujjóot nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon fóot yére yu am sobe ak yu amul sobe nan la di fóote. waaw bu dee de li ber de man ne na ber mu bëgg fóot ko waaye bu fekkee daf ko bëgg a boole nag la gën mooy mu fóot yëpp ak saabu boole leen fóot leen ci mel ndox ak saabu bañ set nga xam ne jëm mi sobe nekkatu ca su booba atte ba fay des waaye nag bu dugalaatee yére yëpp ci ndoxu mu lax ñu laab ndax bu dul loolu bu fekkee ne da koo bëgg a fóot ba mu laab ba noppi door koo setal dañuy wax ne ngir ñoo xam ne mbubb mi laab na ca póotit mi lañ koy xool ñu dem ba póotit mi xëyñatul sobe saful sobe yorul meloo sobe su fekkee nag daa boole yi taq sobe yi taqul sobe ci mel na ndox boobaa day mel ni yi amoon bu sobe sa duggee ci ndox ma rek yi amutoon sobe da koy am kon li gën mooy mu ber yi am sobe fóot leen ak saabu ba mu set nga xam ne jëm ni sobe sa dañ na àtte ba fa des léegi nag mu dugal leen ci mel ndox moo xam ne ndoxam mut la xëy doon boobaa benn yoon la ci dugal mu laab wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa toll ci wut liggéey waaye amu ko waaye nee na way juróom nag la muy liggéey daal xam ne lant na ndax du sàmmante lii di wax ci li muy jëflante. amin mbokkam moo xam ne day jaay ay contrefaçon ne la yoo xam da ciy nax nit ñi te lam leen wax ne loolu la du lool mun ndax kon ñàkk pexe mën naa tax muy lekk ci kër ne ci dëkk ci kër ga di dund ci biir kër ga di jariñoo ya fa nekk boobu muy am liggéey. waaw li jiitu ñu war koo xam ne nit ki bu demee ba majeur baleex bàyyam waratu koo dundal moom day góor boobu benn gàllankoor dara jotu ko te baleex na moo ko kooku ab dund wàcc na bàyyam moom moo war a dundal boppam su ko bàyyam dee dund la ci kon da ko koy baaxee waaye nekkatul ko war su defee nag nit ki saa bu
xamee ni alal ji dëgër moom li gën moom mu bàyyi ko te wutul dara ndax borom bi nee na ku ragal yàlla yàlla wutal la maxraj wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yaxtasib bu ragal yàlla di dëggoo rek wuuse dina am lu am mu leer ko ne lii da koo bàyyi ngir ne am lënt la su fekkee nag ne xëy na mënu ko bàyyi ndax kon boobaa ñoom dundal ko war a fu leen luñ jekki-jekki jox ko te laaju leen ko loolu moom du ci am bàkkaar ndax alal julewut ki ko faggu la xaram ci moom mu jëfandikoo ko mbaa mu jëfandikoo ko ci koo xam ne moo ko war a dundal waaye alal yi arab yëpp nga xam ne nit ki ni mu ko fàggoo moo daganut su dajee woon a yow jox la ko sañ nga koo lekk lii bañ rek moom mu jariñoo ko ci njariñu boppam bu mu ko lekk moom mu ko fàggu bu mu ko jox koo xam ne moo ko war a dundal ndax sooba day mel ne ay warteefam la teg waaw bu ci loolu amatul nag buñ la ko joxee yow sañ nga ko jëfandikoo wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na xarum tabaski buñ koy rendi yow mi ko moom nga teew ndax da ca di sart boo xam ne boo teewul dalul baax waaw xarum tabaski di dañoo bëgg nit ki rendil ko boppam loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ki moom xar mi daal bu ko mënee rendi moo xam góor la moo xam jigéen na mu rendil boppam loolu mooy li gën mooy sunna su ko mënul nag nit ki day am ngànt day gone gu ndaw ñu di ko tabaski nga xam ne mënta rendi wala daal am na ngànt ci rendi suba dañoo bëgg mu wakiil ko koo xam ne it diineem doy na ko nit ku am diine ku jub nu wakiil ku mel ne boobaa nag sopp nañ mu teew fa waaye lu ñu sopp la mu teew fa fañ koy rendee wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na bayt bi nekk ci matlabu shifa yi wajaal saxirana yuwaqirul kabir wajaal kabirana neen daal ñu bind yuinu am ñu bind yaxinnu waaw lu ci nekk am ni ko bind man ne yaxinnu lay jàng wajaal saxirana yuwaqirul kabir wajaal kabirana yaxinnu li saxir wallahu taala alam mbokk mi laaj ràngoo kurus ci baat luy atteel waaw kurus day li ko tax a jóg mooy dañ koy dimbali ko bu ñuy wàññi bu ñuy werd wala yu mel noonu di wàññi ñuy jëfandikoo kurus jumtuwaay buy jëfandikoo la ci jaamu yàlla gi nga xam ne moom zikkar la bokk ci xeet jaamu yàlla yi gën a màgg bu ko nit ki aajowut nag denc ko feneen moom foo xam ne bu ko soxlaa génne ko nag moo ci gën moo gën di ko ràng ci baatam nga xaw naa nuru kuy wane ne man ab zikkarkat laa ak tuddkatu yàlla laa te loolu ngistal la te ngistal da yàq jëf kon ba amee fu ñu ko mën a denc feneen foo xam ne moom boo ko soxlaa génne ko boo ko soxlawut ku yorum nekkul yorum bu ci nekk loolu mooy la gën maa nag bu fekkee ni ci daawul fenn fu mu ko denc fu du ci baatam daa toll foo xam ne foofu dong la ko ma denc ne mu jublu ci loolu rek waa jàpp nañ du ay wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne tiim mooy farataam ci dàkk yi nga xam ne niñ ko liggéeyee doo ca mën a tiim ndax sañ naa yóbbaale suuf wala aw xeer ngir tiim ci waaw li gënoon a jaadu sax nag jàkk yi am yu mel noonu dina am na ñoo xam ne seen farata mooy ñu tiim xeer yooyu nga xam ne mën nañ caa tiim mu nekk ci jàkka ji wala boog ñu wut fa ay barab wala boog teg lu ma ne kees yoo xam ne suuf la cee nekk ku bëgg a tiim mën caa tiim loolu baaxoon na wax dimbali jaamu ko ci yàlla yi la bu ko jàkk ji deful nag nit ki feñ na ko def xëy na li ma ta bàyyi xel moom bu fekkee suuf la yóbbu mën na ko def ci anam goo xam ne du tilimal jàkka ji dana ko teg ci kaalaam noo xam ne bu nëppee tiim ca bu fas nag fasaar ko buy génn mën ko génnewaat ba du tilimal jàkka ja wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku rey jëkkëram ndax dina ko muuru waaw ndax bu fekkee ne sëy bi tas na te borom ko bi daa faatu daa war a muuru moo xam moo ko rey moo xam reyi ko moo xam rey gi moo ko tey moo xam teyi ko waaye daa war a muuru moom muuru googu ndigalul yàlla la ndigalul yàlla la xëy na rey gi fekkee ne moo tey rey ki bàkkaar bu rëy la waaye nag loolu benn bàkkaar la su lànkee boole ca bañ a muur it benn bàkkaar la yàlla mi ko sant mu doon sëy moo ko sant bu sëy gi tase ci borom ko rek faatu kon nag muuru 4 weer fukki fan dees bor loolu ndigalul yàlla loo xam ne suñu ko bàyyi ak nu faatu ko mën a dem loolu ndigalul yàlla lu mu sëñ bàyyi la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon fo ci ay cëram ba man yu génn waaye jaxasoowul mu ne ndax loolu njaalo la ak ndax dara ci am bàkkaar loolu du njaalo de ndax njaalo mooy góor ak jigéen ñi jaxasoo ci anam gu
pas-pasu sëy doxul seen diggante waaye li mu def nag lu xaraam la woon li mu def noonu lu xaraam nit dañ defoo ci ay cëram ba man yu di génn ci moom lu dafa xaraam ci ab jullit mu di ko def kon bu ko defee dana ci am bàkkaar waaye nag bokkut ak bàkkaarum njaaloo wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nit ki ci taaya ju mujj mën naa wax rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim daal di salmal waaw loolu de bu ko defee jàngul taaya te jàng taaya sunna la ci julli salaat al nabi googu it beneen sunna la kon taaya ju mujj daa am jàng taaya sunna la salaat al nabi sunna la ñaan gi dañ koo sopp bu fekkee dafa toog nag daal di def salaat al nabi képp sëlmal kon taayawut waaye na sunna mu akkada ko waa day sujjóot xabla salaam wallahu taala alam mbokk bi laaj nee na ku jël dugub di ko yóbbu fi xaru ndoom yi nekk mu ne ndax loolu de su ci am tiyaaba waaw man su ci am tiyaaba da fekkee jublu ga sell na nga xam ne bëgg a dimbule xaru ndoom yi dundal leen la ndax ni tiyaaba di amee ci boo dimbulee nit noonu la tiyaaba yi amee ci boo dimbulee mala am na koo xam ne ab kël bu la dimbule woon jox ko mu naan borom bi subhanahu wa taala jéggal ku ca islam ba mu ko waxee saxaaba yi ne ko kon mala yi am na tiyaaba daa waxoon ne borom resu tooy wu ne tiyaabaan ki lépp lu dund daal boo ko dimbulee da nga am tiyaaba kon bu fekkee dimbule ngi yàlla si jublu dina ci am tiyaaba loolu nag ne la mu leen di jox moom doomu aadama yi dañ ko gën a aajoo mu xañ leen ko di ko jox ñooña waaye bu dul lool rek dimbule lépp loo xam ne lu amul ruux la nga dimbule ko ci mu lekk wala mu naan aw yiwul boo ci yéenee jëf lu baax dimbule jaamu yàlla boobaa da nga ci am tiyaaba wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen yi ni joo xam ne dañ ko mayoon borom kër bi nag nekk bitim réew moom mu nekk Sénégal nee na waaye nag ginnaaw bu far borom kër bu faatu mu daan ndax dana muuru wala déet waaw bu fekkee mayoon nañ ko mayee gu tegu ci yoon day muuru day doon te mës ta gisee borom kër bi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekk bitim réew lu man ñaari weer nag julliwut àjjuma ndax nee na diggam ak fa jumaa ji nekk mat na 7 kilomètres tax te amagul war waay tax moom day julli tisbaar yéene ci àjjuma muy laaj noonu wala déet du noonu de bu fekkee ne moom dëkk bi mu nekk moo amul jumaa te digganteem ak dëkk bi jumaa nekk daa mat 7 kilomètres boo waa àjjuma waru ko moom ndax ki tukki moom àjjuma bala ko war waa dëkk bi fekkee fi nekk ñu àjjuma war nekk fa te fa àjjuma war man dana mat 7 kilomètres ci beneen dëkk su boobu moom dem di julli ji fa waru ko kooka moom du julli àjjuma tisbaar la julli kon buy julli tisbaar la ci yéen ndax tisbaar mooy farataam bu fekkoon nag ci benn dëkk bi la dëkk bi rëy rek waaye ci jumaa ci biir dëkk bi la nekk diggam ak jumaa ji nag moo sore 7 kilomètres waa daa war a julli ji moom daa war a bàyyi xel ne ab jullit la julli waree waa dëkk bi kon lu mu sore na koy waajal bu àjjuma bi dikkee moo xam daa war a teel dem julli ji waaye àjjuma da koy war moom su boobaa wallahu taala alam mbokk mi laa nee na luy tax yàlla di nangul jaam bi ak ñaan waaw yàlla de suñu borom ci coobareem lay nangu ñaan waaye nee na bu jaam bi ñaanee na mu war a ñaane dana ko nangu bokk na ca loolu nag kii ñaan lu jaadu ñaan mukk lu jomb yàlla du nangul jaam bi lu jomb te ñaan yàlla lu jomb loolu ñàkk teggin diggante jaam bi ak boromam la bu mu lekk lu xaraam jaam bu lekkee lu xaraam bu ñaanee yàlla du ko nangu lekk lu xaraam nag mooy jëfandikoo ko ci lu mu lekk wala lu mu naan wala lu mu sol wala lu mu dëkkee loolu lépp de lu xaraam moom daa tax jaam bi kenn du nangu ak ñaanam waaw bokk na ci li tax nag ñu nangu jaam bi ak ñaan ginnaaw yooyu itam nag mooy mu jiital jëf ju baax julli wala daal saraxe def lu baax nag rappi nag toftal ci ñaan yàlla boromam ñaan gi it ànd ak teewlu teggin yi nga xam ne lañ sant ci ñaan jublu xibla tàllal say loxo boo noppee nga raay ci sa kanam teggin yooyu yëpp li daa tax yàlla nangul jaam bi ak ñaanam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñu doon jaay ay xar dajeeg gann waaye nee na mu waxaale ñoom am ku mu leen joxan ni leen sama baaye bëgg na xar yi nee na dem wax ak góor ga ba jubóom moom ba xar yi dikkee ñu dugal xar yi ci biir kër ga mu fay waaja toog loolu leen di xaar loo dem nee na ginnaaw bi mu laaj leen lu ngeen di xaar ñu ne ko maanaam fay gi la ñuy xaar mu ne ko jox naa ko ki ngeen àndaloon ñoom ñooy jàpp ni doomam ndax moo ko ne doomam muy leen ko xawma ko muy laaj kan mooy ñàkk loolu bu amee góor gi lañ nax yóbbu xaalisam
ñoom seeni xar ma nga ne ñu xam ne ñoo ko moom te jotaguñ seen xaalis ñoom seeni xar demagut góor gi la nit nax jël xaalisam dem wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi juróom-ñaari soxna ku ci am na njaboot muy laaj ndax ñoom dañ donn ak seeni doom. waaw ci masab Mali bi ñu nekk day lu ëpp ñeenti soxna duñ donn ñeenti soxna ya fa jiitu ñoom ñooy ay soxna ñoom la ñuy séddale soon doom yi ñi nga xam ne nag ña ci def seeni doom bu fekkee ne kii def loolu xamu ñàkk xam moo tax mu def ko moom ay doom yi dañ leen yéegal seen bàyyi doom yi dañ donn waaye seeni yaay duñ donn bu fekkee nag ne xam na ne dëgër ba nag mu def ko nag doom ya ak soxna ya kenn du ci donn wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tabax kër moom àgg mu di ko luye mu ne ndax bu waxtu asaka jotee day xayma walooru kër ga wala location bay génn ci kër ga lay xayma. waaw kër gi bu fekkee ne nekkut ngir commerce maanaam ay bagage ngir ñu xayma ko ci asaka day nekk marchandise. bu fekkoon day kër goo xam ne nag da koy jaay nga xam ne fi ne da tabax kër ku ñëw fay ko mu jaay la nga xam ne njëgu ko fa bàyyi su boobaa marchandise la da koy xayma. bu fekkee nag da koo tabax rek waaye fas ko yéene jaay moom waaye da koy jariñoo mooy di ko luyee su boobaa nag bu la mu ci luyee su ko dajalee ba mat nisaab mu denc ko at ci la ko asaka door a war. taw ñu xaaj bagage yëpp yi nga xam ne ay bagage yu ñu jënd la ngir asaka war ci day fekk mu nekk bagage yoo xam ne marchandise la yow da nga ko yor nii waaye saa buñ la fay njëg nga jaay su boobaa moom bu at mi jotee da ngay xayma bagage yooyu yëpp kër ya nga xayma walooru kër ga ci fi njëg gi mu toll la moom lañ koy xayma ak xaalis ba nga am nga boole ko waaye bu dee nag yow jëmmi kër gi nii moom jaayoo ko waaye dañ ciy liggéey ñu mel ne kii oto di ci liggéey lay jógee ci oto ba lay dajale bu ma tee nisaab mat at ñu asakaal ko waaye jëmmi oto bi dis ko xayma wallahu taala alam. ñu laaj nee na ginnaaw dañoo waxoon ne chrétiens yi di su leen jox ci yàpp tabaski yi bu fekkee ne dañuy war digal waan ndax ñoom mën leen ci jox. waaw imam Malik yi daa waxoon ne sib nañ jox leel yéefar yi ci yàpp tabaski ndax tabaski jaamu yàlla la te ñooñu yeyewuñ loolu kon waaye dañuy wax ne bu fekkee ne dañ leen ko yit la waaye bu fekkee nag dañoo bokk sa njaboot nga xam ne ci sa ñi lay liggéeyee lañ mën nañ ci lekk buñ doxee ba yam ci it nga xam ne fekk nañ ñuy lekk ñu bokk lekk yi boobaa terewuñ ko loolu la ci mazhabu Maalik di wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ginnaaw dañoo wax ne dañuy tere wala boog taamu ñu yàpp tabaski ñu ci jox yéefar yi mu ne ndax laajam mooy dëkkandoo ginnaaw dañuy wax ne boo toggee togg goo xam ne bu fekkee ne doo ko ci mën a may na nga fexe bañ ko xeeñ te loolu yëpp ci yombul ci tabaski muy laaj loolu. waaw xam nga ci jëf fekk ay taraanga la ñuy wax foofu waaye tabaski moom jaamu yàlla la gàtt bi dañ koy rey jublu ci tuyaaba ci jaamu yàlla di ko joxe jublu ci jaamu yàlla waaye jubluwuñ ci rafetal ak diggante. bu dee rafetal sa diggante ak sa dëkkandoo moom mën ngaa togg yàkkal leen mën nga leen tibbal am naa tabaski nag dañ koy jaamoo yàlla moo tax ñoom ci masa bi dañoo xam ne sib nañ di ci jox ab yéefar bu fekkee yaa ko jël di ko jox. xëy na nag bu fekkoonte ne daa bokk sa njaboot nga xam ne moom day liggéey yow ne ci kër gi su boobu mën naa lekk wala muy sagan wala muy dox ba yam ci waaye daal nga jël ci yàpp yi moo xam yàpp wuñ togg la moo xam wuñ togg la yit ko loolu ci masa bi dañ koy sib loolu mooy li ci Imam Malik wax wallahu taala. seen entreprise bi di Majmahun Nurayni électrique MNE di ab société bu spécialisé wu ci lépp lu jëm ci wàllum courant. Majmahun Nurayni électrique ñoom nag danañ amal li jëm ci installation domestique muy lépp lu jëm ci courant ci wàllum kër ak installation industrielle muy lépp lu jëm ci installation boulangerie moulin forage ak lépp lu ci aju. waaye yemuñ ci loolu dañuy def itam dépannage électrique. képp ku am jafe-jafe ci wàllum courant mën nga contacter Majmahun Nurayni électrique. waaye dañuy jaay itam lépp lu jëm ci matériel électronique. Majmahun Nurayni électrique ñoom ñu ngi féete ca Nderep commune bu Refane képp ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci 77 875 25 97. Majmahun Nurayni électrique ñëw na ngir yombal leen lépp lu jëm ci wàllum courant.
café Touba Maraxib café gee neex te mucc ayib set te sell cey ku ko mos lu neex lool te naturel café xorompolleeg jar lañuy boole suñu koy defar ñooy jënd tànn weer ba mu wow wal ko defar ko sel ko si sase yu jekku loolu te taaru logo bi ku ko gis xoolaat ko café gi ku ko mos dolli ko doo ca yam faaw nga jug wuti ko njogoon fa lañ koy liggéeyee ndereb la nekk te fépp la ñuy livrer biir réew mi foo ci ne mën ngaa commander quantité boo bëgg ñu livrer la ko am na libre am na 1 kilo jëlal numéro yi nga daal di leen di woo café gu neex gi nga bëgg ñi ñoo ko am café Touba Maraxib amunu morom 76 139 50 55 wala 78 476 17 30 café Touba Maraxib café gee neex moo doy ñëpp. midadi wa aqlami li rabbi wa linnabi ujari biha man rasul sa'ya ummada